abonné leen gaaw ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV bësal abonné bës cloche de notification bi nga am li nga soxla ci société ak ci diine xew-xewu jamono. Lalla takk naa ma rek. yow yaay doomaraam yow yaay imbécile yow yaa bon yow yaa waaye yow. waaw sëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa Leral Plus ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di baalu xaq ñëpp nag di ziar ki nga xamee ne moom laa fekk ci bunt bi ak képp ku nekk ci groupe bi rek sëriñ moo niiru maa ngi lay nuyu di la ziar di la baalu xaq waa indeeti nga tem bu am solo nag ndax wujju jar na ngay saaga sa jëkkër waaw wujju day jaru ko jar moom defu ko waaye nag man li ma ci waxee la rek mooy am na ci ñoo xam ne su faaka bu fekkee ne li koy waral mooy bu fekkee ne sa jëkkër yow daf la gëmloo benn affaire bi ba nga gëm ko mu koy wuuteeg leneen lam la gëmloo woon mu def la mu def la wuuteeg lam la gëmloo woon c'est-à-dire loolu moom daanaka boo ànd ak sa sago rek yow ku jigéen ki daanaka waxuma laa sax saaga sax waaye mën na la yóbbu ci yeneen yi waaye moom ala kulli haal li ci mën na am mooy jaru ko. salaamaaleykum yéen waa groupe bi maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen sant seen wàccu man dégg naa seeni wax ci affaire wujj ngeen nekk tey wujju de dafa nekk loo xam ne moom surtout jamono ji laa wax sax jamono ji dafa nekk loo xam ne moom ku koy bañ sax dangaa nar a am problème jigéen bu nekk boo paree pour dugg ci sëy war ngaa préparer wujju ak heure bu mu mënti noog ak jour chaque jour war nga mën a def sa xel ne bés mën naa jot ba sa jëkkër ñëw indi la wujju man mii di wax moom man moom ñaareel laa woon dama doon wujj mais wujj moo nekk loo xam ne dafa garaaw ba nga xam ne loo ciy def rek ëllëg war nga ko cee xool ndax bu dul dara sax am na ndax ñëpp yemuñu lépp ci góor ñi la rek góor ñi parce que man su ma nekkee jigéen nekk ak sama jëkkër ma nekk aaw nekk ci kër mu njëkk maa takk indi ma ci kër gi nga jox ma cër boo xam ne cër bi ma war a jox nga jox ma ko boo bis booy doxaan su ma ko déggee ci mbedd bi lépp respect benn respect bu ma la mëntu woon a jox dinaa su doon téeméer la dinaa ci wàññi 250 xaaj bi laa lay jox parce que man pour man du yoonaa ma nekk ak sama moromu jigéen gënumaa baax gënumaa rafet gënumaa jongama ma nekk dara manqué woo ko lépp lu ma la waral suba ba ngoon manqué di topp say bànneex nga war a mën a xool ba sa xel nekk ci takk jabar nga war a mën a bàyyi ba ñu tëdd nga waxtaan ak man carrément ne ma kat neexul ba neexul yaay aawa cër bi ma war a jox nga ma ko manqué wu ma dara li nga waroog man yaa ngi koy def suba ba ngoon mais dafa fekk ne dama bëgg rek utal la rak bu la wéetali ci kër gi xam na ngeen nekk parce que wax dëgg fa yàlla manqué wu ma dara bu doon manqué dara rek mooy takk jabar duma takk jabar waaye nag dafa fekk ne dama bëgg utal ku la wéetali xam nga kër gi gën a neex yokk xeetu Muhammad bi xam nga loolu dafa neex barki yonent bi jigéen boo ko wax bu fiiroon ba mel ni lu kenn xamul sax yëpp a fiir waaye lu mu fiir dina wàññi ndax dina xam ne kat sama jëkkër ji am na fu ma teg kat kii kat bëgg na ma teg na ma place te xalaat tamit rafet na ak lu mu mënti doon li mu wax nii dama fekk ko si rek laay mën a def du ma def leneen bu boobaa dafay neex te boo takkee indi ko mu nekk xale boo xam ne respecté na ma jox ma cër boobaa dinañ la téye nekk benn kër gi neex te benn problème du am ndax suñu jëkkër sax kon du am problème ndax góor balaa moo am problème mooy mi takk ay jabar nekk sax minute ñu lay woon naan la ñu ngi histoire ñu ngi xuloo ñu ngi nii waaye boo takkee jabar indi ko mel ni ñaa ñu bokk ndey baay ci kër
lu ñuy def dañ ciy ànd lu ñuy def di ko waxante déggoo kuy dem tàggu sa morom bu ngeen toogee waxtaan seen doom yi nekk benn sax loolu amul problème mais góor ñi léegi il ñu def loolu duñ ko def de xam nga lan la ñuy def dañuy dem di doxaan ci mbedd bi ba sa yow sa nawle mooy ñëw xam nga nit ñi moom duñu bàyyi benn weer ci benn fan wax rek la ñuy def yàkkamtuwuñu lu ñu wax ba ñëw tasal la sa kër dañuy gis fee sa jëkkër mën na bañ a nekk sax day doxaan mais ñu gis ko foo xam ne dañ naan ku ñuy seen ji ndëmm ngay socc yeelu liir xam nga niñ ko waxe mag ñi di waxee noonu nga dem su ko defee kooku tamit ñëw ne sa jëkkër day doxaan kii sax laala mi sax amul personnalité am des na parce que bu doon jigéen bu am personnalité dëgg sama jëkkër bu doon doxaan du yàgg-yàgg ba ma koy topp parce que loolu damay wàccee sama bopp booy doxaan dinaa def ba jàpp la te si li ma lay jàpp du nekk dama lay topp de ci nekk gi ñu nekk nii rek dinaa la ci jàpp mais jigéen góor di doxaan nga koy topp ak di ko kii yooyu sax sa wujj bu sëy du la respecté du la mës a respecté a danaan yow fu ngeen xulale benn baax ñaari baax danaa la yow awma lu ma wax ak yow mi nga xam ne sa jëkkër di doxaan ba nga koy topp xam nga li ma la wax yooyu yëpp la daal man su ma sañoon góor ñi ñu xoolaat ni ñuy takkee ay jabar soo amee sa jabar na nga ko respecté jox ko cër yaa ngi may dégg ba nga xam ne bu moom bu doon koo xam ne dara safu ko sax dara bagaju ko sax billaay day dem ba wàcc ndax nit kese la ak loo ñàkk-ñàkkee sa am na foo xam ne moom respect foog nga am ko xam nga nit donc jigéen danga koy rustoo ñun ñëpp a yam ñun jigéen ñun ñëpp a yam kenn tanewul kenn mais dama leen di yedd que ne mu niiru bu ngeen demee ba seen xel nekk ci takk jabar ba ngeen bëgg jabar yaa may dégg jabar moom kenn bañu ko surtout jamono yi jigéen ñi bari nañ bari koo xam ne bu ngeen takku rek du baax mais ni ak ni xeet bi ngeen koy takkee ngeen koy xoolaat bu ngeen di takku na ngeen di waxtaanal seen jabar ba pare soog a takk yaa may dégg waaye waru leen a ñëw rek takk noonu rek xam nga seen jabar di ko déggaatee feneen danaan respecté wu leen joxu leen ko ca tegu leen ko fenn même bu ngeen meloon ni ngeen weroo ma sax lu bari day wàññeek te sa jigéen jabar bu ñëwee ci kër gi duñu mën a def loolay waral te boobaa tamit coono rek ngay indi sa bopp man daal su ma sañoon loolu ngeen xoolaat ko ndax man mii ma lay wax sëy bi ma duggoon sama jëkkër ba mu may takk ki ma divorcé ni bi mu ma takkee waxu ko woon jabaram sage-femme d'état la mu ngi Kébémer bii nekk ci dëkk bi bu may takk jabar naa la bàyyi ba nga ñëw am congé wala nga am weekend wala dara wala nga ñëw fa ma toog waxtaanee damaa gis kat xale bu ma bëgg dama koy takk boobaa kooku lu mu mel en tant que intellectuel ku jàng da ngay xam dofuñ dina jàpp ñu maam tongaluñ kooku lu mu mel en tant que intellectuel ku jàng da ngay xam dofuñ dina jàpp ñu maam tongaluñ kaa yi ñu fi gis yu bari rek ay taal na jëkk soo da jëkkër na parce que kaa yi rek surprise lay nekk surprise nag moo gën a bon si wujju moom boo koy def teel koo yëgal ñu xam ne que da ngay takk buy toog buy dem ndax góor moom mënut a ñàkk sax takk benn ba ñeent yàlla dagal na la ko waaye itam bu ngeen takk ngeen xool li ngeen takkee de loolaa leen di xamal daal sinon dina leen coûter cher foofu daal man laa yam. Premier point bi ndax wujju jar na ngay saaga sa jëkkër man de ci sama xalaat bu gàtt man li nga xam ne jàpp naa ne boo ma takkee baab wax ma yaay sa may sa xol je suis ta vie may sa àddina mënoo ma teg lu ma metti nga xëy bés nga takkal ma wujju avant takk sax ngay doxaan ñuy wax nga takkal ma wujju man de bu doon man déjà sa estime man dootuma la estimer ci ndax fenkat ngay nekk ci sama wet dootuma la joxati cëru kilifa ndax lépp li ma digoon defoo ko kon boo yemee ci saaga rek jëlal fii laa ngi ci jigéen la bokk jigéen moo fiir te ku fiir du mesurer lu muy def te lépp lu koy indi mooy njëkkee loo mënul bébé yow laa am même mairie ba polygamie lay signé mais xamal ne sama biir xol monogamie lay signé nga def loolu ci xolu xale bu jigéen mu naan man première dame man awa buuru këram man bennum jëkkëram nga xëy un bon jour takkal ko keneen kooku ba yemee ci saaga la rek faut comprendre parce que yow yaa ko njëkk a war man dama jàpp ne takkal nit wujju woor ko la wax ko yow ci koo xam ne mu ngi lay toppatoo de tous les côtés yaa ngi koy woo dara kooku woor ko la comme tey Lalla lu mu def Cheikh lu mu def Lalla woor la parce que il manque de rien chez lui
man de ku am saaga moom mi na takk lee wujj ah doo kaas jëlal. Deuxième point bi ndax wujj mën na def loo waate mën na lu ko raw ndax tey yéen ustaas yi ñu nekk ci groupe bi dañuy nettali naan nit ki ñu waxoon sa jëkkër a takk wujj mu naan wujj dara neew si jaawale siwo ndox mi ak siwo bisaab bi sangoo bisaab bi bàyyi fa ndox ma xam nga kooku wujj def loo na ko sëgam yaa Aïcha moo doon fiire Xadija mi nga xam ne dundul woon kooku doon jabar yeneen di ko fiire sax comme ñun ñi nga xam ne ay personnes ordinaires lañ am nañu ci def man na su ma nee ma nar cee def dama lay bàyyi su ma xamee ne mënuma la bokk damay dem sama yoon man si yoo xam wujj moo bokk sama philosophie ngeen baal ma nag ngeen ñaareel yeeg ñetteel yi ci groupe bi. waaw mu neeru waaw wujj mën na dofloo nit kay ci kaw nga ñàkk gëm sa bopp rek si kaw nga ñàkk gëm sa bopp waaw waaye boo gëmee sa bopp moom pour man wujj waru laa mën a dofloo fiir moom ñëpp jigéen yëpp fiir ku bëgg fiir man góor ñi dama leen a mere trop dañuy manqué yu bari di lonku ay ñaareel man daal góor ñi mere naa leen trop man ñaareel daal duñ ko def fañ ko war a defee waaye daal xaajaat bi ñaata 100 personnes yoo teg 90 yi duñ dugg luñ man mukk lool daal bëgg naa ko ci ñoom moom ñaareel danga koy mën xamu nuñ koy waxee danga koy mën ko nuñ koy waxee noonu. waaw wujju moom wax dëgg yàlla jarul tax nga saaga si jëkkër waaw ak nu mu mën a sa jëkkër lu mu mën a def waaw saawu ko warut benn deuxième bi tax na nga dof loolu it warut waaw ndax nit war na am maîtrise comme ni ko soxna si waxee góor dafa am maîtrise waaye jigéen de war na am maîtrise de war na gëm yàlla jigéen ñu bëri ñenn nañ ma baal nag ñoo desee gëm yàlla ndax yàlla su la saa la commencé ñaar waxul benn de yàlla ñaar la commencé ngeen aay boobu moom doon ko jàpp mukk yéen benn rek ngeen wax mais yàlla ñaar la commencé wul benn soxna Xadi waaw yow moom xam naa ne ku fiir loolu nga moom macha allah nga baal ma de xam naa ne fiir nga lool waxu ko fiir rek nga fi wax dëgg yàlla mais góor takk jabar wala góor dem di ut njoroo pour ut deuxième part loolu taxul góor ñàkk fay de. waaw soxna Saliou waaw d'accord naa mais gëm sa bopp gi lan nga tuddee gëm sa bopp mooy lan ak lan. waaw débat biñ nekk mooy Lalla dañ koo takkal wujj muy saaga jëkkëram ndax loolu ñu takkal la wujj jar na ngay saaga sa jëkkër ak itam ndax wujj mën na dofloo nit Xadija nee na waaw yow nag loo wax noo ko gisee. asalaamaaleykum waa Leral Plus maa ngi leen di nuyu di leen ziar di jéggalu nag si yéex a dugg bi pour joxe sama participation si thème tay bi ndax wujj jar na ngay saaga sa borom kër sama xalaat bu gàtt moom jaru ko mais xam naa yëf yi da ko jëlee kaw parce que mosul woon xalaat na Cheikh dina takk deuxième femme ndax wanu ko xam naa loolu tax mais man moom bu doon man moom du respect pour mu jël ay saaga di ko teg ci kawam mënoon na ko fajee neneen lu dul saaga ànd ak dal tamit ak tey pour Cheikh tamit xam naa lu tax saaga bi Lalla doxalee ko noonu dafa juum bu baax parce que tamit booy takk jabar da nga ko war a wax sa aawa yëgal ko ba pare waaye dem takki ba ñëw tamit ñëw toog naa ko dama takk ñaareel du respect te du yoon xam naa bu ko yëgaloon dina am neneen nu mu réagir lu dul saaga bi. salaamaaleykum waa Leral Plus. maa ngi nuyu ñëpp ñu fi bokk ci groupe gi di jiital nuyoo bi ci Oustaz Mounir sama xarit waaw man nag ci thème bi te maa ngi jéggalu ci des fois ñàkk dugg bi jot bi moo ñàkk rek mais sama xel ak sama xol yëpp mu ngi ci biir groupe gi man lu ma xam ci thème bi premièrement dañoo ne lax wujj tax na jabar di saaga jëkkëram man de wujju jaru ko mais jigéen de am na fooy toll sa mer fi ngay toll comme Lalla instant bi fu mu tolloon Cheikh da ko poussé à bout parce que moom tamit elle a cherché te elle a trouvé
ba topp jëkkëram topp ko ba mu sëf xam naa ne loolu sax moo gën a yokk tax Cheikh takk ñaareel mais lu la bett tamit mën la te jigéen am na fooy toll su dara bettee doo mën a contrôler sa bopp man yaakaar naa ne looloo tax mu saaga Cheikh mais su doon temps normal nii rek du ko saaga donc amu ci benn droit di saaga jëkkëram mais xëj na mer bi mu meroon xamul neneen mu ko manifester que noonu rek la mënoon waxee ci dof bi de moom ku nekk ni ngay gérer sa stress am na ñoo xam ne mënuñoo gérer sa stress xëj na loolu moo tax dof bi jëlee ko kaw mu dof kii bi nouvelle bi jëlee ko kaw mu dof man de loolu laa ci yaakaar waaye xam naa ne théâtre la rek mais doful wujj moom taxul kenn dof. waaye lépp rek xëy na ñi nga xamante ne ñoom dugg nañ ba pare ñoom ñoo ko mën a wax ndax jigéen yëpp a fiir dama koy dégg souvent ñu naan jigéen yëpp a fiir donc ñenn ñi mën nañ ko dékku ñenn ñi mënuñu ko dékku waaye man yaakaaruma ne nag war na mën a métti ba àgg ci ay dof ak yooyu noonu yaakaaruma ko de yaakaaruma ne war na mën a àgg foofu ndax pour man moom philosophie bi jigéen yëpp war a doxee jamono ji nii mooy góor benn jigéen moom ko que mu nekk sa borom kër que mu nekk nga xamante ni bi moom ngay àndal jàppal ni rek boo demee ba nekk ci yow kese xëy na loolu la yàlla dogal mais bul def sa xel à 100% que ne yow mi yow yaay borom yi jégalu bu baax ci kàddu yi